asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar tey nag ma indil leen secret bu jëm si wàllu diggante yi ba tey ndaxte gëj naa leen ko jox am na ñu ma koy laaj ndeysaan suñu bokk góor yi jigéen ñi surtout ñu nekk si sëy yi métti na nag métti na trop moo xam mooy suñu bokk góor yi wala jigéen ñi jafe-jafe yi vraiment métti na waaye ñu leen di digal ngeen muñ na góor ñi yërëm jigéen ñi itam muñ sëy neexut. Vraiment neexut te itam ñun lu ñuy def nii yëpp dañ koy joxe di dimbalante ay yéen di si des yëpp yàlla moo koy mottali kon yéen yàlla mottali lépp loo xam ne jox ne leen ko ngeen jëfandikoo fii diggante yi neex famille mën a am jàmm te loolu jàmm si la lépp xaj waaw kër moom bu ñaar ñi nga xam ne ñoo fi nekk di seq sëy bi buñ jubóowu rek wala nekkuñ si jàmm rek kër gi du am jàmm kon tey secret bu laa leen andil di bëgg ngeen déglu mu bu baax incha allah rabbi képp ku ko def yàlla dana la dimbale ba incha allah rabbi bépp jafe-jafe bu nekkoon sa diggante ak sa borom kër wala sa diggante sa soxna dina soppeeku incha allah waaw pommade bii nag pommade boo xam ne la pour wàllu ñuy sëy la bëgguma kenn koo xamante ne nii da ngay nekk si yëfi caaxaan wala sama far bi wala sama gel bi nangam waxuma loolu lii pour ñuy sëy la te ñuy sëy rek ñoo ko mën a def ndaxte ñuy sëy te takkante si farata yàlla sunna Muhammad ñoo mën a séq kon nag ñooñu ñoo ko war a utiliser te lii ku koy utiliser daf ko war a def di séq ak borom këram bu dee góor la wala muy jigéen bu dee góor la mu séq ak jabaram bu dee jigéen la mu séq ak jëkkëram te incha allah rabbi képp ku ko si def nga utiliser ko mu nekk say mbir kooku dana la respecté dana la jox bopp dana la bëgg te dana la déglu te loolu mu am solo dana la déglu dana la déggal incha allahu rabbi lu mu am jox la te itam li mu am dana ko bokk yow dana la yërëm dana la yër waaw loolu naa si ñëwaat waaye secret bi tax tey moo ñëw indil leen ko muy li ngeen gis nii seen écran secret bu am solo la xam ngeen xaxaar secret bu am solo la waaye nag damaa bëgg ngeen déglu ma te defee ko kon ni ma ko waxee ni ngeen koy defee mooy lii ngeen gis nii ni ngeen koy bindee ni ngeen ko gisee amul yokk dara amul wàññi dara waaw foog nga def kun bisimilah rahmaan foog nga ubbi ko nga bind xaatim bi comme ni nga ko gisee ñetti yoon nga koy bind xaatim bi ñetti yoon nga koy bind waaye si digg bi maa ngi si bind si français maanaam ni ma ko bindee si français mooy le nom de la personne que vous aimez loolu mooy tekki ne ki nga bëgg turam nga fay bind yow sa tur du si bokk ki nga bëgg turam nga fay bind ak turu yaayam léegi lii da nga koy bind ba mu ñetti yoon benn bi da nga koy sëf fu 10 benn bi nga jël ko takk ko beneen bi nga def ko si suufu sajaada bi ngay kiyee bi ngay zikkare léegi suufu sajaada bi nag boo si defee booy zikkar bi mooy yaa allahu yaa qaxaaru yaa jabaaru yaa allahu yaa qaxaaru yaa jabaaru moom ngay zikkar si liimu 578 fois si diiru juróom-ñeent fan lii moom képp ku ko def incha allahu rabbi diggante lu mu naqadi lu mu métti dana am jàmm 578 yaa allahu yaa qaxaaru yaa jabaaru zikkar bi lay nekk nga teewlu def ko incha allah secret bi loolu la def leen ko léegi lii nag dama siy ñëwaat pour mu leer pommade la boo xam ne ñu ngi koy defar teg ko fii suñu mag ñi donc doon utiliser léegi da ngay dégg yenn jafe-jafe yi si sëy mais bu njëkk doo daan dégg dara kon sëy dañ koy ñàkk dafa am yoo xam ne da nga koy def dana tax sa diggante yaa ki ngay sëyal bu dee jigéen la wallahi lazim yow di nga dem a dem ba ne lii yéex naa ko def bu dee góor la da nga wax ne lii yéex naa ko def lii képp ku ko am sëy nag laa wax sëy booy nekk muy naqadi wala muy am problème dana dem ba jeex tàkk jàmm moo fi am ku ko soxla nag na ma contacter sama numéro WhatsApp wala mu woo ma ñuy sëy nag laa wax ñu seet ñu si dimbalante ak yéen kon ñu ngi yem fii di leen jox di daje bu subaa jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.